gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire. yéen ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen jàmm ci xibaar Pape Alé Niang nag mu posté ci li nga xam se moom moo di Facebook am nag wax ci ginnaaw nag Ousmane Sonko bi mu defee li nga xam se moo di déclaration ba pare nag Pape Alé Niang nag mu wax joo xam se nag dafa réelu trop ndax moo ngi wax daal mooy secret bi nga xam se def nañ ko fa li nga xam moo di cité kër góor gi moo tax daal ba tey Sénégalais yi ci bëri daal 21 gi police yi daal ñoom Sénégalais yi ak Sonko ñëpp mooy ñoom ñëpp daal la dem rek di seetaan ki nga xam se ne moom moo di Ousmane Sonko ndax lan message bi nga xam se ne Ousmane Sonko daal moo ngi koy joxe ndax ñëpp rek ci page Facebook bu am di Pape Alé Niang sax wax na man sax dama doon ree ndax daal ñëpp xam na ne ki nga xam se ne moom moo di Ousmane Sonko daal ñoom ñëpp rek àndandoo daal ak police yi rek pour rek di diglu ki nga xam se ne moom moo di ki nii di ku sell ki Ousmane Sonko ginnaaw nag wax ci nga xam se ne wax nañ ko ñoo ngi koy def lu metti trop woy leen di abonné. ku gëmul Sonko rek bul abonné ci man jox naa leen digal boobu ku gëmul Sonko bul abonné ci man rombal aw ma ci yaa affaire.